dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بحمده يفتتح كل رسالة ومقالة والصلاة والسلام على محمد صاحب النبوة والرسالة وعلى آله وأصحابه الهادين من الضلالة mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di ndokkeel itam ci bis bu tedd bi di ci ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp lu ci yiw ak gëneel ak tawfiq mu boole nu ko te defal nu tawfiq yi lépp lu nu ci jaamu sunu borom tabaraka wa taala mu nangul nu ko. tabaarakallaahu ñu ñëw tey ngir dénkante ak bokki ci tomb bu am solo boo xam ne tomb bu yitteel jamono la, waaye muy tomb boo xam ne itam dana jariñ kenn ku nekk, ndax doomu aadama saa yu xëyee ba jant so lii itam faaw mu boole ci ab dundam loo xam ne tomb bii dana ko tënk, muy nu muy boole jaamu yàllaam ak nu muy boole itam ab liggéeyam. kon nuy waxtaane tey li ñuy wax boole jaamu yàlla ak liggéey, at tawaazunu bayna al ibadati wal amal fi l islam. doomu aadama bi saa yu nekk naka borom bi tabaraka wa taala da koo indi ci àdduna te ak ñëwam fii ci àdduna du leen lu may ngir mu jaamu ko, te liggéey itam bokk ci jaamu yàlla, te ñoom ñaar lu ci nekk faaw ñu war a ànd, dara mënu cee dem bàyyi moroomam. mu yëg di gis ne faaw muy liggéey ndax daa bëgg a jagal kërug addunaam ndem dana jag, waaye li war doon itam dëgg itam muy kërug ëllëgam di yowmal xiyaama nu muy fexee ba nga xam ne bu fa demee la ka boromam tabaraka wa taala doon dig lépp mu mën ko fa am, te fii ci adduna la koy amee, fii la koy sàkkoo. yaar yoo xam ne nag faaw ñuy ànd, lislaam am ci yow gisin itam woo xam ne bu matalal la sëkk, te liggéey doon loo xam ne ak jaamu yàlla la borom bi tabaraka wa taala. te ñuy ñaar yoo xam ne itam duñu opposé wu, faw rek dañuy ànd ngir nit ki mën a jegal ak dundam, waaye ak nekkinam itam fii ci biir adduna mën a jàkk. naka la nit ki di mën a fexe bay mën a boole ay jaamu yàllaam ni ko borom bi tabaraka wa taala digale, waaye fexe ba mën koo boole itam li nga xam ne moo di ab liggéeyam. naka lay def ba nga xam ne ab liggéeyam dana mujj soppali ko doon ak jaamu yàlla, ndax yooyu yaar kat bu nu ko dee leeral ak di ko teqale lay nuru ñaar, waaye bu nu seetee ba ca biir dañuy gis ne benn rek lay doon, te bu boobaa liggéey da dugg ci biir jaamu yàlla muy benn. jaamu yàlla ak liggéey day lenn loo xam ne mënu su ko teqale, moo tax doomu aadama bi war nay bàyyi xel saa yu ne lu mu nekk lu ne muy fas loola doon ak jaamu yàlla ci moom, doonte ne loola daa doon aada ca moom mu di ko def, muy loo xam ne moo ko tànnal boroomam, moo ko tànnal boppam, waaye boroomam tànnalu ko. ndax jullit bi war naa bàyyi xel ne la nga xam ne moom lay tànnal boppam daa fekk tànn borom bi tabaraka wa taala ñëwagul, waaye boo borom bi xasee tànn amatul ak tànn boppam.
alquran wax ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida axada allahu wa rasuluhu amra an takuna lahu alxiyaratu min amrihim yellut ci benn jullit moo xam bu góor bi la wala jigéen ñi muy am gennu tànn bu fekkee ne borom bi tabaraka wa taala dafa xas atte mbir wala ab yonentam atte mbir wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaar borom bi tabaraka wa taala moo bind lu ko sob waaye itam moo amee ak tànn maa kaana lahumul xiyara jullit bi warut am gennu tànn ci ginnaaw tànn borom bi tabaraka wa taala léegi nag soo xasee yëg ne borom bi da ko booleloo jaamu yàlla boole ko itam ab liggéeyam la ko war mooy mu fexe ba yaar yooyu dara bañ cee manqué waaye lépp itam di mat sëkk waaye mu war a xam dëgg-dëgg itam doxiinu lislaam ndax loolu moo koy dimbali muy mën a fexe ba mën a boole yaar yooyu yëpp ndax kat lislaam waxul kenn ne da ngay sax rek ci jumaa yeeg jàkke yi di jaamu yàlla rek di jullee ko woor rek di def yeneen ak yeneen yi nga xam ne ñooy la borom bi tabaaraka wa taala digal rek ba doo liggéey waaye waxul kenn itam ne da ngay liggéey rek di xëy ko wàcc boo xëyee sol sa daal dem ca jaba bu ngoonee nga daal di wàcc boo xëyee suba xëyaat waaye faw yaar yooyu dañuy ànd lu ci nekk itam ak waxtu wa nga xam ne moom nga ko war a def nga boole yaar yëpp kon nit ki war nay fexe ba laxda bu mu mën a nekk muy jamono ju mën a nekk muy boole yooyu yaar boole gi mu koy boole nag li ko ci dimbali mbir mu mën a yomb ci moom muy saa yu ne muy sellal yéeneem digganteem ak boromam tabaraka wa taala yéene yooyu muy sellal moo koy yóbbee mu dem a dem ba nga xam ne maanaam léppam ak jaamu yàlla lay doon ci moom ba ci jëf yi nga xam ne saa aada la ci moom bu demee ba nga xam ne mi ngi lekk baa muy naan wala muy jëflanteeg nit ñi loolee day mujj doon ak jaamu yàlla ci moom ndax lan sellal ga muy sellal yéeneem digganteem ak boromam tabaraka wa taala su dee lekk baa muy naan mu fas ci lii muy def mu doon ak jaamu yàlla ci moom ba ci bu demoon bay nelaw sax mu fas mu doon ak jaamu yàlla ci moom ni ko Cheikhul Xadim waxee nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru ayan turisul xikama kon loolu daa bokk ci liy gunge jullit bi daa bokk ci li koy dimbali mu dem a dem ba nga xam ne lépp li muy def day mujj doon ak jaamu yàlla ci moom su ko defee jullit bi jaamu gi muy jaam boroomam ci ay waxtoom ni ki muy julli baa muy woor wala muy joxe asaka baa muy dem makka ba ci jëflante yi nga xam ne mi ngi koy jëflante ay bokki jullitam loolee lépp itam nekke war naa mën a yëg ne war na caa mën a amee ngërëmul borom bi tabaraka wa taala bu fekkee ne dafay liggéey di fàggu alal yéene ju sell ji muy am bokk na ca war man kat fas naa yéene am lu ma doy sëkk loo xam ne danaa ci mën a dundal sama njaboot ñi ma yàlla booleel ma dundal leen ci waaye itam danaa fexe ba am lu ma doy sëkk loo xam ne dana ma tere àgg ci li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala xaraamal te mooy li mu tere loolee nag la la koy may mooy nga góorgóorlu ci sa liggéey di ko defee ni nga xam ne noonu la ko borom bi tabaraka wa taala digale soo ko defee noonu day mujj nga dem a dem ba liggéey boobu soppi ko doon ak jaamu yàlla ci yow ba ci jëflante gi nga xam ne nit ki mi ngi koy jëflante ak ay bokki jullitam ndegam jëflante mënut a ñàkk suñu borom tabaraka wa taala dafa andi doomu aadama ci kaw suuf ñii ñoo xam ne ñoo koy wuutu ci kaw suuf ma wax ci alquran ne wa huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ard wa rafaa baadakum fawqa baadin darajat nagam loolu am na te doomu aadama bi xam ne faaw muy jëflante ak ay bokki jullitam war na fexe ba biir jëflante googu itam mu di ca sàmm li nga xam ne mooy la ko borom bi tabaraka wa taala sàmmloo bokk na ci itam muy fexe la muy jëflante ñoom ci wax la muy jëflante ñoom itam ci jëf lépp mu di ca sàmm ak dëggu te muy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko ko digal suñu borom day wax na ci alquran ne yawma yanfau saadiqina sidquhum bis boobee nga xam ne suñu borom yàlla
dana fay ñi nga xam ne ñoo doon dëggal seen dëggal googee jariñ leen ba ci yonente yi mu wax ne seen dëggal googee nga xam ne moom lañ doon dëggal tamay la ñu kóllëre teew nag seen borom tabaraka wa taala suñu borom yàlla dana leen ko laaj li yas'ala as-saadiqiina an sidqihim ba ci saxaaba yi nga xam ne itam ñoo kóllëre teew nag seen borom tabaraka wa taala suñu borom wax ne dana leen fay ca loolee li yajzi allahu as-saadiqiina bi sidqihim wa yu'adhiba al-munaafiqiin in shaa aw yatuuba alayhim su ko defee biir sàmm googu nga xam ne moom ne sàmm ni muy dëggale digganteem ak ay bokki jullitam nekki noonu tam la war a fexe ba lépp luy nuru al amaana muy kóolite ci digganteem ak ay bokki jullitam mu di ko sàmm ci biir jaamu yàlla gi nga xam ne moom lay jaamu te mooy fexe ba ni muy yéwénale digganteem ak ay bokki jullitam ba ci jëflante gi muy jëflante ñoom mu di ja fexe ba bépp jikko boo xam ne jikko bu ñu gërëm la bokk na ca lewet digganteem ak ay bokki jullitam mu di ko jëflante ak ñoom waaye bokk na ci itam mu fexe ba képp ku jëflante ak ñoom nemmi ko ci moom itam jikko ju rafet mooy li ñuy wax xusnul xalq jikko ju rafet yoo xam ne ci la borom bi tabaraka wa taala tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lislaam kat daa tagg jikko ju rafet lool ndax sallallahu alayhi wasallam nee na dañ maa yónni ngir may mottali jikko yi nga xam ne ñooy jikko yu rafet yi ci biir loolu moo war a yëg ne ndege kat ci biir liggéey bi muy liggéey te mu yëg ne liggéey bi ak jaamu yàlla la ci moom ci la war a mën a fexe ba di ca rafetal digganteem ak ñi nga xam ne moom lay jëflanteel digganteem ak ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom kenn ku nekk itam mu war a fexe ba am la muy sàmm ci moom loolu war na ko yóbbe ba liggéey bi mu nekk di ca liggéey itam nam cee jëflanteeg ñamu dëkkal ña nga xam ne ñoom la gën a jege ci ak bokk ak ña nga xam ne yàlla dogal na ñuy ay bokki jullitam kenn ku nekk mu war a xam na nga xam ne loolu war a sàmmee digganteem ak moom moo tax lislaam du gàttañ lu mu ko rek wax ne jaamu yàlla moom mooy li ñuy wax ash-sha'aa'ir at-ta'abbudiyya mooy nit ki day fexe ba nu muy jullee nu muy woore nu muy fexe ba aj makkaam natt asakaam mat waaye war nay fexe ba am yéene ju sell digganteem ak boroomam waaye digganteem ak itam ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ndax adduna ak àllaaxira ñoom ñaar dañoo jokkaloo suñu borom tabaraka wa taala teqalewul nit ñi ci jaamu ko waaye teqalewul itam nit ki li nga xam ne moom lay fàggoo fii ci adduna mu doon loo xam ne itam lu koy jariñ la doon ëllëg yawmal xiyaam ndax jullit bi war nay bàyyi xel ne lépp lu muy def ci adduna daf caa war a wut aw yoon woo xam ne boo ëllëgee yawmal xiyaam loola doon loo xam ne lu koy jariñ lay doon kon boole jaamu yàlla ak liggéey mooy baas bi gën a màgg bi nga xam ne faw lislaam daf koy bàyyi xel ci jullit bi moo tax alquran dafa concentré bu baax a baax leeral ci doomu aadama bi dem borom bi tabaraka wa taala binde ko muy koo xam ne bu nekkee ci adduna yitteem lu baree bare dafay aju ci adduna moo tax suñu borom wax ci alquran ne kallaa bal tuhibbuuna al aajila wa tadharuuna al axira bu leen bëgg adduna rek bu leen adduna rek yitteel ba ngeen di bàyyi ëllëg yawmal xiyaam kon loola la muy tegtale mooy nit ki war naa fexe ba di góorgóorlu di boole addunaam ak alaxiraam itam waaye muy fexe ba yitte ji nga xam ne moom lay jox ëllëg ak jëfal ko yitte jooju gën a rëy ji nga xam ne moom lay jox adduna ndax daa war a yëg ne wala daarul axirati xayr muy kër alaxira day mooy kër gi gën te mooy kër gi nga xam ne itam mboolem li muy jëf ci biir addunaam lépp la ko fay jëriñ foofu ëllëg rek mooy la ma fay sàkku wala ni'ma daarul muttaqin sunu borom tabaraka wa taala leeral ci biir alquran ne nit ki moom kat daa war a fexe ba boole addunaam waaye boole itam alaxiraam li nga xam ne mooy ab cëram ci adduna mu jël ko ba mat sëkk waaye mu fexe ba alaxiraam itam mu bañ koo fàtte benn yoon alquran wax ne wabtaxi fii ma aateeka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya fii ci adduna day li la sa borom tabaraka wa taala jox ci ay xéewal na nga ko jël na nga sàkku ci adduna li nga xam ne noonu ngay yéwénale sa adduna
waaye loolu bu mu la yóbbi mukk itam ngay fàtte ëllëg yawmal xiyaam ndax soo ko defee kat maanaam cirub ëllëg yawmal xiyaam dana la rëcc. Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu waxoon lu am solo loo xam ne nit ki war na koy bàyyi xel saa yu ne moo waxoon ne i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada. boo nekkee ci adduna kat sa adduna na nga ko jëfal bu baax a baax ba mel ne da nga fi dund gi wéy bu sax dàkk waaye sa àllaaxirit naka noonu na nga fexe ba di ko jëfal goo xam ne daa mel ne boo xëyee suba ngay wuy ji sa borom tabaraka wa taala. loolee nag lay tax nit ki xam ko bu baax a baax mooy muy dellu ci njàngaleem lislaam saa yu ne su duggee ci biir alquran de dana fekk borom bi tabaraka wa taala di ko soññ di ko xërtal itam ci nu muy fexee boolee jaamu yàlla ak liggéey fexe ba nu muy amee addunaam waaye nu muy amee itam ëllëg yawmal xiyaam. alquran wax ne man kaana yuridu xarsa al axirati nazid lahu fi xarsi waaye wa man kaana yuridu xarsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasib. koo xam ne alaxira daal moo ko yitteel sunu borom day dana ko jox alaxira ba noppi itam joxaale ko adduna dana ko jox alaxira ji nga xam ne mooy yitteem moom la bëgg waaye joxaale ko itam adduna. waaye koo xam ne adduna rek moo ko yitteel nutihi minha mooy adduna day danañ am lu ñu ko ci jox waaye du lépp adduna lañ ko jox ndax adduna kenn mënu koo jagal. waaye na xam ne bu ñu ko joxee lenn ci adduna day ëllëg yawmal xiyaam du fa am dara wa maa lahu fil aaxirati min nasiib. loolu nag kenn ku nekk war na koy bàyyi xel bu baax a baax moo tax doomu aadama war na fexe bu nekkee ci adduna yitteem ci gën a rëy mu di ko xantewoo muy fexe ba nu muy jagale këru addunaam nu muy jagale këru àllaaxiram laa bëgg wax ndax adduna nagam kenn mënu koo jagal te soo ko sàkkoo ba bàyyi ëllëg yawmal xiyaam suñu borom mën na la ca jox lenn rek te loolee mu la ca jox dana tax ëllëg yawmal xiyaam doo fa am benn cër. loolu nit ku nekk war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Cheikhul Xadim day leeral nañu wax ne adduna day lépp loo xam ne jël naa ko fi rek daa doon ab yóbbal boo xam ne bu may yóbbuloo ëllëg la. axattu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal janaan. maanaam adduna day lépp loo xam ne jël naa ko fi loolee daa doon loo xam ne rek ab yóbbal la boo xam ne bu may yóbbaloo ëllëg yawmal xiyaam waaye jëluma fi dara ci adduna loo xam ne adduna rek a tax. bu nu seetloo itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ak keppaaram itam muy mag ñi ci loolu la leen yare ba ci am njàngaleem itam bu nu ko saytoo dañuy gis ne loolu rek la fees delle ndax leeral nañu wax ne man de adduna daf maa jublu si woon bi ma jublu see ma jaay ko wan ko ginnaaw waaye mu dem a dem ginnaaw ba itam mu daat may dëddu wan ma ginnaaw moom it waaye ba mu ma dëddoo wan ma ginnaaw itam taxul ma jublu ko benn yoon ndax xam naa ne kër la koo xam ne du kër gu baax waaye nekki noonu itam bi mu ma dëddee wan ma ginnaaw ma bañ koo faale wan ko ginnaaw moom it adduna moo ma jublu si waat dëgmal ma fekk ma dëgmal sama borom tabaraka wa taala moo xam ne aqbalati dunya ilayya xablu wa bictuha fa zaala anni lkablu wa baadahu anniya adbarat walam amil laha li kawniha daaru zulam wa baadahu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. su ko defee jullit bi noonu la war a bàyyi xel addunaam waaye ni ki noonu itam la war a bàyyi xel itam kër àllaaxiraam. su ko defee lislaam ni mu jàppe liggéey daa doon moyen boo xam ne nit ki dana ci war a mën a fexe ba amee ci boroomam tabaraka wa taala waaye dunul benn moyen boo xam ne rek nit ki la ci fexe ba man di faj ay aajoom képp lu mel ni dana xëy fexe ba am li nga xam ne mooy wërsëgam waaye daa war a yëg la nekk risaala la boo xam ne saamiya la bu am solo boo xam ne responsabilité la bu rëy rëy ci kanam boromam tabaraka wa taala mu war a yëg ne sunu borom tabaraka wa taala kat da koo indi fii ci àdduna ngir mu doon koo xam ne dafay wuutu boromam tabaraka wa taala waaye mu war doon koo xam ne itam daa war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy dundal suuf si ci ak maanute waaye mu war a bokk ci ñi nga xam ne ñooy dundal kaw suuf itam ci ak rafetal
su ko defee loolu bàyyi ko xel gi mu koy bàyyi xel moo koy dimbali ci mu fexe ba yaar yooyu lenn lu ci ne mën a dem ba lenn du ci des ginnaaw borom bi tabaraka wa taala wax na ci biir alquran ne huwa alladi jaala lakum al arda zalula moom borom bi de tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo tàggatal suuf si tàggatal nu ko ba nga xam ne kenn ku nekk dina ci man di jaar di ci dox di mën a wut ay soxlaam ni mu ko soobe moo tax mu ne famshu fi manakibiha dox leen fii ci kaw suuf ci wàllu suuf si yëpp wa kulu min rizqi ngeen sàkku itam wërsëgu borom bi tabaraka wa taala fii ci kaw suuf waaye wa ilayhi nushur doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf di sàkku ak dund muy liggéey war naa bàyyi xel ne bis dana ñëw itam mu dellu ci kanam borom bi tabaraka wa taala te bu boobaa day mboolem lu mu nekkoon ci adduna suñu borom tabaraka wa taala dana ko laaj kon loola bokk na ci li nga xam ne war naa tax nit ki bàyyi ko xel bu baax a baax li tax mu liggéey mënta ñàkk mooy nit ki ak dundam daa mënta ñàkk faw muy dund te ak dund li koy jagal mooy liggéey sallallahu alayhi wasallam day waxoon na ne kenn ci yéen mu taxan aw sayu mat woo xam ne ci loxo boppam la ko taxane nga xam ne ci saw dus taxan googu mu taxan noonu ci la jëfandikoo nga xam ne ci la dunde benn ci la añe wala ci la naane ba ci la dundal ak njabootam loolee day moo gën ci moom muy dëkke di laaj rek moo xam ñu jox ko wala ñu ñàkk koo jox wenn sayu mat woowu mooy li gën ci moom kon loolu li ñu ci jànge mooy jullit bi war na góorgóorlu fexe ba lépp loo xam ne lu muy am ci adduna la mu doon loo xam ne aw ñàkku boppam la waaye loolu itam mu war a fexe ba loola bu mu ko xañ mukk ak jaamu yàlla am ndax daa war a yëg ne daa war a gëm ne yaar yooyu faw dañoo war a ànd te waruñu mën a càqalikoo bokk na ci li koy dimbali mu fexe ba yaar yooyu mu mën koo boole mooy jullit bi daa war a fexe ba maanaam di organiser boppam di organiser itam waxtoom mooy li ñuy wax temps ndax temps dafa gàtt te cher lool nit ki bu fekkee ne mënut a organiser waxtoom lu bare bari ci ak dundam du ko mën a sottal su ko defee yi nga xam ne itam ñooy li ñuy wax ay priorité itam mooy yi nga xam ne moom la war a jiital mu war a fexe ba di ko xam googu mu koy xam moo koy dimbali ci muy mën a fexe ba lenn lu nekk mu di ko def ni nga xam ne noonu la ko war a defee ndax ay farataam mu di ko matale ba mat sëkk li nga xam ne moo di ab liggéeyam itam mu di ko matale ba mat sëkk waaye loolu itam bu mu ko yàqal dara ci digganteem ak ay dëkkandoom digganteem ak ñi nga xam ne ñooñu ko yàlla booleel nit ki faaw muy organiser boppam li ñuy wax planification nga xam ne saa yoo xëyee war ngaa fexe ba xam sama waxtu sangam maanaam sama bis bii nii war naa ci def nangam ak nangam waxtu wii lii laa ci war a def waxtu wii lii laa ci war a def ndax loolu moo koy dimbali ci moom mën a fexe ba mën a boole jaamu yàllaam li nga xam ne moom la ci war a def ba mat sëkk waaye mu fexe ba ab liggéey tamit dara du ci tardé loolu bokk na ci li ko ci dimbali nag mooy mu fexe ba di teele yow ndax dañuy gis ne teele yow ku def lu bare bari ci li nga bëgg ngir nga sottal ko mën naa jafe lool ndax julli fajar daa bokk ci li nga xam ne day mën a barkeel dundu doomu aadama bi ndax waxtu fajar de waxtu la boo xam ne waxtu am barke la nit ki nag bu ci dundee li nga xam ne mooy waxtu fajar mu joxe ko na mu ware la nga xam ne moom la war a def itam ci waxtu fajar lépp mu matale ko kooku bu xëyee suba day gis ne borom bi tabaraka wa taala gungee na ko barke fajar googu ba nga xam ne lépp li nga xam ne moom la bëgg ci jaamu yàlla am ci bis bi loola da koy daal di yomb waaye li nga xam ne itam moom la bëgg a joxe itam ci waru góoru ab liggéeyam itam loola da koy daal di yomb bokk na ci itam muy fexe ba di profiter ay waxtum yi nga xam ne mooy waxtu libre am mooy waxtu yi nga xam ne gis na ne xëy na du ci def dara ba la mu ci def du bari loola muy fexe ba waxtu yooyu mu di ko bañ a bàyyi muy dem noonu rek ci ak neen waaye muy fexe ba waxtu yooyu mu di ko feesal ci di tudd boroomam tabaraka wa taala di ko jaare ci zikr mooy di tudd boroom bi tabaraka wa taala di ko jaare itam ci sabbal boroomam tabaraka wa taala waaye di ñaan boroomam itam li nga xam ne mooy ay soxlaam ndax ni muy boole di jaamu yàlla ak liggéey noonu la war a fexe boole di itam di ñaan boroomam tabaraka wa taala ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne mooy la ko ci dimbali waaye ci biir ab liggéeyam itam muy fexe ba liggéey bi muy liggéey mu di ko def ci efficacité mooy lenn lu ne lam ca war a jox mu jox ko liggéey bi fexe ba liggéey bi lépp mu di ko xereñe waaye lenn lu nekk itam mu fexe ba waxtu bi nga xam ne moom la ko war a def itam
mu defe ko ci waxtu woowa ndax loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali nit ki muy fexe ba temps am mooy waxtu wi mu am dara du ca facc leen lu nekk lam ca war def mu def ko ci waaye war na fexe ba liggéey bi muy liggéey itam liggéey bi wëlbatiku doon ak jaamu yàlla ci moom ndax jaamu yàlla ak liggéey faw dañuy ànd waaye na muy fexee ba liggéey bu muy liggéey ak liggéey ba nu mu mën a doon mujj wëlbatiku doon ak jaamu yàlla ci moom la ca jiitu mooy muy teewal ak yéenam fexe ba muy amee yéene ju sell digganteem ak boromam ci biir liggéey bi bu tàmbalee liggéey bi rek mu di ca seereel boromam tabaaraka wa taala waaye war a gëm ne liggéey bi muy liggéey kat boromam tabaaraka wa taala mi ngi koy gis donte ne moom gisul boromam waaye mu di ca sàmm teggin digganteem ak boromam maanaam kenn ku ne war nay bàyyi xel ne mutawarri la war a doon moo ko xam ne day sàmm digganteem ak boromam war naa fexe ba lii may def nii lépp loo xam ne lu borom bi tabaaraka wa taala di tere la danaa ko ci moytu sama kem kattan ba duma ko def waaye lépp loo xam ne lu mu ci diglee lii tamit danaa fexe ba loola danaa ko am ngir lan danaa fexe ba jaar ko fi ma ko war a jaar ngir ma am ci li nga xam ne moom laa ci war a am loolee nag jullit bu nekk bàyyi xel gi mu koy bàyyi xel moo koy dimbali fexe ba loolee mu di ko mën a sottal waaye muy fexe ba itam liggéey bi muy nekk muy gëm ne ak jaamu yàlla la gëm gi mu koy gëm loola dana ko ci dimbali bu baax a baax a baax ndax loola mooy tax mboolem ay waxtu yu julleem du ko fàtt war nañ moytu ba fexe ba liggéey bi di ko gàllankoor ak jaamu yàllam loolu lépp def la bari na ci nit ñi ñu baree bari ñoo xam ne jiital gu ñuy jiital seenub liggéey tax na xaw nañoo gannaawal xaw nañoo doy de lool seenu jaamu yàlla la ko waral mooy topp gu ñu topp liggéey bi ba soxla woowuñ jaamu yàlla seen borom tabaaraka wa taala loolu nag li muy yóbbee nit ki bokk na ci di faat ay waxtu julli gu ne mu war koo julli ci waxtoom waaye da gis koo xam ne bu xëyee suba day nekk ci ab liggéeyam nekk ci ba bu wàccee lay fexe ba boole mbooleem ay jullim nga xam ne bu wàccee fajar lay tàmbalee julli fajar julli suba julli tisbaar takkusaan lépp mu julli ko ci wenn waxtu loolee lu ëpp def la lu tax mu ëpp def mooy nit ki war nay bàyyi xel ne liggéey continuité la saa soo xëyee da ngay liggéey ndegam saa soo xëyee da ngay liggéey te jaamu yàlla moo waral suñu borom tabaaraka wa taala indi la ci kaw suuf na nga xam ne ndegam liggéey bi saa yoo xëyee yaa ngi ci bu fekkee nii nga ko bëgg a doxalee kon bu boobaa yow dootoo julliti waxtu ci waxtu ndax saa yoo xëyee bëgg nga fexe ba jiital sab liggéey soo wàccee fexe ba say julli yëpp nga door koo matale bu boobaa ci anam googu ngay dëkk te loolu lu ëpp def la nit ki bu fekkee ne daa am ngant ci waxtu woo xam ne moom la war a julli bu boobaa kat ñu xam ne lii ngant la saa yoo xam ne am na ak féex mën a joxe waxtu julli woowa waaye bu fekkee ne maanaam liggéeyam daa demee noonu nga xam ne maanaam noonu la dëkkee bu boobaa day jar mu xoolaat liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéey ndax julli ci waxtu daa bokk ci li nga xam ne farata la te ñoo ko def itam dafa bokk ci maanaam bañ ko def dafa bokk ci bàkkaar yu may loolu julli bi war na ci bàyyi xel bu baax a baax waaye ci biir jëflante gi nga xam ne moom lay jëflante ak ay bokki julli itam war na fexe ba yéeneem saa yu nekk mu di ko sellal ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne day sellal ab xolam digganteem ak boromam loola moo koy yóbbe mu dem a dem ba nga xam ne mboolem xeeti caay-caay yi nga xam ne seytaane moo koy toqal ci am xelam yooyu yëpp sunu borom tabaaraka wa taala musal ko ci su ko defee itam mu war a gëm ne liggéey bi muy liggéey itam kii nga xam ne moom la koy liggéeyal daa war a am yéene ju sell ci ne da koo war a jariñ bu fekkee ne koo xam ne day jaay ki muy jaay na am yéene ju sell ci ne lii ma ko jaay kat dama bëgg mu satisfaire ko mooy mu jariñoo ko waaye du ma ko jaay rek ngir ne naa encaissé xaalisam daal di koy téye bu fekkee ne koo xam ne itam dafay liggéey ci beneen métier wala ci geneen anam mu war a fexe ba jubloo jëriñ ñëpp ngir yàlla loolu lu am solo la ci ab liggéey loola nit ki def gi mu koy def day mujj doon ak jaamu yàlla ci moom bu fekkee ne sellal na ca yéenim nit ki war nay fexe ba saa yu ne liggéey bi muy liggéey mu doon loo xam ne dafay dëgëral ak ngëmam digganteem ak boromam tabaaraka wa taala ndax doomu aadama saa yu ne dafay jàkkaarloog ay défi ci kanamam yoo xam ne saa yu ne dañ koy tee mane ak boromam yu bare seytaane moo koy teg ci kanamam waaye moo war a fexe ba leen lu ne mu di ca sàmm teggin digganteem ak boromam saa yoo xam ne war naa jaamu boromam
tabaaraka wa taala mu war a fexe ba addunaam bañ koo soxlaal ba mu tee koo jaamu borom tabaaraka wa taala bokk na ci li nga xam ne dana dimbali nit ki lool ki nga xam ne itam dafay xëy di war a jàngi wala mu war a xëy war a def yeneen yoo xam ne yu aju ci ak dundam la war na fexe ba loola bu mu ko gàllankoor mukk diggante nag li nga xam ne mooy la ko borom tabaaraka wa taala digal ndax suñu borom day tabaaraka wa taala dafa digle ci biir alquran ba noppi itam tere te la mu digle ak la mu tere itam doon loo xam ne lu leer a leer la inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan suñu borom dafa digal nit ki muy maandu ci digganteem ak ay bokki julitam waaye ni nga xam ne lay jëflante itam digganteem ak ay bokki julitam waaye mu di ca rafetal itam di ca sàmm teggin loola daa bokk ci li nga xam ne sax day barkeel nit ki bokk na ci itam muy fexe ba liggéey bi muy liggéey mu di ca dàkk ngërëmul yàlla loolu am solo la ñu bari ci nit ñi dañuy liggéey rek ne naa liggéey ngir am daa naa liggéey fexe ba dootuma wër di tàllal di ñaan loola lu am solo la waaye bokk na ca lay gën a matal liggéey boobu muy fexe ba liggéey bi naa ci dàkk ngërëmul borom tabaaraka wa taala ngir am ko ci yooyu nag bokk na ca lam ca mën a jaare muy la liggéey ba laaj muy fexe ba di ca wàccoog moom mel ne mu di ca sàmm kóolute bu fekkee ne dañ kaa wóolu ba jox ko mbir di ko liggéeyoo mu fexe ba bañ caa war ci wax bañ caa war itam ci jëf loolee bokk na ca nga xam ne moo koy dimbali ci loola su continuer ci loolu de dana dem ba mujj liggéey bi doon ak jaamu yàlla ci moom ni nga xam ne noonu la julli doone jaamu yàlla ci moom woor doone ko jaamu yàlla yeneen ak yeneen day mujj dama dem ba lépp lu muy defati suñu borom tabaaraka wa taala daf ko tey bindal itam yiw nit ki bu fekkee daa génne ci këram xëy na dafay liggéey waaye liggéey boobu muy liggéey itam mu gëm ne da caa war a sàmm boppam fexe ba mën cee dundal ak njabootam loolee suñu borom tabaaraka wa taala daf ko cay yoolal mooy daf ko cay fay tiyaaba loolu mu doon loo xam ne daf ko war a gëm waaye di ko bàyyi xel itam bu dee koo xam ne itam day xëy di jàngi mu gëm ne jàng nii muy jàng kat da koy jàng ngir yàlla rek waaye su demee ba nga xam ne am na xam-xam bi mu jàng itam mu am ci yéene ju rafet ci ne fas naa ci yéene jariñ ci jullit ñëpp te yàlla tax yéene ju sell jooju nga xam ne moom la cay demaale ci ak njëlbeen li fekk mi ngi nekk ci liggéey bi suñu borom tabaaraka wa taala daf koy bindal ak tiyaaba yu bare loolu nag nit ñi ñu ngi ciy rawante kenn seeni pas-pas ak xam-xam bi leen ci yàlla dénk loolu lu am solo la bu dee koo xam ne itam dafay liggéeyal nit ñi mu war fexe ba di ko def ci anamu sellal di sellal digganteem ak boroomam waaye fexe ba digganteem ak nit ñi li nga xam ne nit ñi yëguñu ko ci nga xam ne bu ko ci defoon nit ki ni jëfalanteel du ko yëg loolee mu di ko bàyyi xel borom tabaaraka wa taala loolu jullit bi war na koy bàyyi xel war a xam ne lislaam teqalewul diggante adduna ak alaaxira ni nit ki war a fexe ba sàmm addunaam noonu la war a sàmmee lu ko raw digganteem ak itam boroomam moo tax lislaam saa yu nekk daf ñuy woo jëm ci ñuy sellal suñu yéene fexe ba suñu pas-pas doon pas-pas boo xam ne pas-pas bu sell la doon alquran day wax nañu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen seen borom tabaraka wa taala laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah maanaam seeni alal day yi leen yàlla dénk seeni njaboot bu mu leen soxlaal mukk ba tee leen maneeg seen borom tabaraka wa taala loola mooy bu la yàlla dénkee ak njaboot bu la yàlla dénkee alal nga xam ne lii mu la dénk day xéewal la bu rëy bu màgg a màgg ndax am na ñeneen ñu nekk ci sa pegg ñoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dénku leen loola waaye war ngaa fexe ba loola bu mu dox mukk sa diggal sa borom ndax kat su doxee sa diggante sa borom bu boobaa xéewal la woon ci yow day waaye dana mujj doon fitna ni nga xam ne noonu la ko alquran waxee waalamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna su ko defee loola jullit bi war na koy bàyyi xel bu baax a baax ndax kat suñu borom tabaraka wa taala terewul liggéey nit ki xëy di fàggu ji alal fàggu lu lew ngir yàlla terewu ko kenn maanaam mu toppatoo ak njabootam itam yar leen ci lislaam yar leen ci diine fexe ba ak njabootam miin ko suñu borom tabaraka wa taala terewu ko kenn waaye li muy tere mooy li ñuy wax al inchiral al mufrit mooy nit ki mu soxla woo liggéey lool ba liggéey ba soxlaal ko soxla bu ëpp ba nga xam ne tee na ko tere ma ne boromam tee na ko jaamu yàlla julli du ko def woor du ko def yeneen ak yeneen yi nga xam ne mooy la ko borom bi tabaraka wa taala digal du ko def la tax mooy liggéey booba moo dox diggante ak boromam waaye alal joojam moo tax diggante ak boromam njabootam googa moo dox diggante ak boromam ba nga xam ne àgg na ci
aw doxiinam diggante ma boromam doon lu yaxal loolu moo koy yóbbee mu dem ba bu xëyee war a jàng alquran du jàng alquran ndax jàpp na ne temps bi nga xam ne moom ci la war a jàng alquran jàpp na ne su ci nekkee yeneen ak yeneen dina ko aw loolee lu ëpp def la te loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu borom bi tabaraka wa taala di digal ci alquran waaye mooy lim ñi moytu ko looy tam su ko defee jaamu yàlla itam am mafhum bu am solo muy aw déggin boo xam ne lislaam jox na ko jaamu yàlla doonul ci ne nit ki dañ naan la del julee ka woor fexe ba li la borom tabaraka wa taala digal rek nga di ko def waaye fexe ba sa yéene sell ci digganteem ak sa borom tabaraka wa taala sa digganteem ak say bokk jullit nga fexe ba lépp looy jëflante ak ñoom nga fexe ba di ko def ci anamu sellal di ca sàmm teggin itam loolee mooy mafhum bi nga xam ne nit ki war na ko amee ndax nit ki daa war a yëg daa war a bàyyi xel ne suñu borom tabaraka wa taala li tax mu andi ko fii ci adduna kat du lenn lu may jaamu ko jaamu boromam rek tabaraka wa taala moo ko fi indi leneen loo xam ne def na ko ci adduna yooya daa bokk ci li ko borom tabaraka wa taala terale loolu nit ki war na ko bàyyi xel waaye war na bàyyi xel itam ne ëllëg yawmal qiyaama lu fa jëfu itam du ko fa fekk wa an laysa lil insaani illa ma saa loolu gëm gi mu koy gëm ak bàyyi xel gi mu koy bàyyi xel loola dana ko yóbbee muy góorgóorlu kem kattan war naa bàyyi xel ne maanaam hadaful asaas yi muy objectif principal bi nga xam ne mooy li tax borom bi andi ko tabaraka wa taala du leen lu may jaamu yàlla loolu su ko defee suñu borom tabaraka wa taala dina ko dimbali su ko defee ci biir xereñe gi nga xam ne moom lay xereñe ab liggéeyam itam war na cay góorgóorlu kem kattan fexe ba ab liggéeyam itam mu di ko rafetal waaye fexe ba ñi muy jëflanteel mu fexe ba di ca sàmm teggin diggante ma borom sallallahu alayhi wa sallam day nee na inna allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yatqinahu sunu borom day tabaraka wa taala dafa bëgg kenn ci yéen bu dee liggéey bu mu mën a doon mu di ko xereña fexe ba la nga xam ne mooy lam ca war a def lépp mu di ko ci def bu fekkee koo xam ne itam dafay commerce dafay jaay li ngay jaay bu fekkee dafa am ayib boo xam ne soo ko leeraloon ki nga xam ne moo koy jënd du ko jënd rikki waaye bul ko nëbb na nga ko leeral ndax loolu mooy tax nga mën ci am borom tabaraka wa taala waykat ba day nee na woon looy jaay bu làqee ab ayib bul nëbb ko wax ko bu dee jëndul itam mu bàyyi ko waaye dina bii sikki tey wax lu amul wala di réeral say morom kat daganul loolee lu am solal boo xam ne képp kuy yëngu ci méccam jaay war nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax su ko defee nit ki bokk na ci li koy dimbali mu fexe ba di mën a boole jaamu yàllaam na mu ware ni muy mën a boole itam ab liggéeyam na mu ware muy xam ne maanaam liggéey bi muy liggéey ab partie la ci jaamu yàlla maanaam benn xaaj la ci jaamu gi muy jaamu boromam niki bu ma waree julli bu ma waree woor niki noonu itam su ma waree julli daal di julli waaye su ma waree liggéey itam daal di liggéey su ko defee liggéey li tax nit ki mu mën ci am borom tabaraka wa taala mooy mu fexe ba di ko sellal diggante moom boromam fexe bañ ko def ngir bëggee bañ ko def itam ngir gisal su ko defee lislaam dafay soññi nit ki saa yu ne mu fexe ba bu nekkee ci ab liggéeyam itam mboolem loo xam ne luy dolli aw yóbbu la muy fexe ba di ko def fexe ba bu nekkee ci biir barab bi nga xam ne moom lay liggéeyee muy boole jaamu yàlla bu ma sëkk waaye fexe ba ab liggéeyam itam lépp li nga xam